tarixi bo xamantene defena ne jël nañ ci ay xam xam yu bari jël nañ ci tam ay conclusion yu bari yo xamantene bi buñ ci xousé rek loolu dina mëna gëna defal débat bi defena ne mooy am solo ko ñu lay sant ci loolu kon comme bo déggé li imam ismaïl wax nga xamantene donc tuba bi biñ ñëwé fi comme ñepp d'accord ci né ñëw nañ fekk bi donc une société organisée mais nak dañu daal di ñëw daal di fexé wul li ñu wax taqlib al mawazin manam bul beuti mbir yi façonné ñu fekk à leur façon lér amna lu jodi légui li xam moy laïcité nga xamanteni fi man jukam comme ni ma koy wax lepp lu ñu nakari laïcité bobu mo ñu ko tek ndax deug la effet yi morona am deug deug ligéyu mag ñi taxna ba xeyna manam ki wu amugo donte nak amna ay point yu ñu potoxlu yu bari yo xam ndax buñ waxé né buñ gisé né amna ku ñu wax Jules Ferry ko xamantene ku fonk le Sénégal officiel donc comme ñu wax toujours il y a un Sénégal officiel il y a un Sénégal réel donc un Sénégal officiel moy un Sénégal donc d'une minorité qui vraiment qui croit manam ci yi nga xamné ñom li ñu fi français yi donc def mënuñ ko won bi fi ñëwé gis nga ko imam waxé changé nañ donc fils de Paul parce que biñ xamé né mënuñ fa fagaal l'islam mënuñ ñu def confrontation ndax fekk nañ fi lu dëgër lu solide lo xamanteni mo ne ci dañu daal di fexé ba sét taxé muñ def ba donté duñ ko fi jëlé wayé dinañ fexé ba jaxassé ci lu bari dinañ fexé ba efficacité bi l'islam wara am dëng du ko am comme ni ma koy waxé toujours fexé nañ ba ñom liñ mënutoon ci dir bu gatt ay siècle yo xamanteni bi bu gudd ñom biñ liggéey seen nit ba bayi leen fi donc comme ni ko waxé un président chrétien dit comme lolu Sénégal ku na xamné c'est un Sénégal tolérant mais yëmuñ foko même biñ démé ba am ño xamanteni bi sax ño bokk tour ño bokk ñu gënd def lepp té wut effet fañ bëggoon ñu jaar fa batay légui ñu fi jaar légui nak ku na xamné né donc la laïcité bobu ñu naxet té wut donte dañ né la laïcité dina bokk and nañu ak yenen diiné soutenir leen and nañu itam ak ñu né diiné dorog la diiné baxul gëmuñ dara dëgeural leen donc saxaleen ci sujet de lolu ci kanam tuddi bi sooyal dañ xam na kon tay bu Jules Ferry waxé ñom dañu bëgg organiser un monde sans dieu lolu la wax adina bu amul yalla bon ko kon ko xam na né fa la lay ci djogé donte fonk nañ ko fi Sénégal fi tuddi nañ ko ay ri lepp am na ri lu am waxan fi nañ ko tak légui nak yow lolu kon tay ñun naka lañu wara mëna def ba baña continuer di consommer liggéey bi mag ñi defoon ba tax nong donc ñu arrêté ñëlé donte ñëlé sax laal lañ tuuti ci li nga xamanteni bi manam moy seen liñ liggéey waye ñun naka lañ wara mëna def ba gëna gor donte mënu ñu am efficacité bi mag ñi am deug manam ñu fexé ba manam gor ba nga xamantene bi dinañ manam man ci deug dal continuer bay sunu lacc ci société bi bañ xamné l'islam amna fi walla wa jërëjëf ce cheikh na bi nga wax dafa na jangat la bo xamni ñaar ñoo ci yëm ko wax ñepp degg ko wala nga bañ ko wax mais sa xol mi ngi koy joy lutax yalla may ñu mak ñi fi nekkon comme niko ismaïl waxe imam ku xol sen tarikh ak lam lañ jare lon ak lañ ca daj bañ am ci bi résultat kon ñun tay ana ban taxaway lañ wara taxaw ba dundal bobu touras té buñu taxawul ci bu dundal bobu toras waxuma la dina am continuité waye la fa mag ñi bayyi won da fay jeex lolu man damay wax nit pour mu dundal toras il faut mu gëm bopam gëm li nga xamanteni mom la yalla tek ci loxom té muy liggeut xam nga yaronte bi alayhi salatu wassalam bimu wacce madina tag na len
dafa ni jox na mention spéciale jigéen wa ma dëtt lu mu na war ñu ni ko ndax lu tax mu ni parce que ñoom complexé wuñu complexé wuñu ngir laaj seen diine complexé wuñu ngir dund seen diine donc ku loolu njàngat bu rëy la daga mi nabi alayhi salatu wasalam moo mën a jox boobu mention wa madina ni jigéenu madina tagg naa leen jox naa leen mention ndax mën nañu réussir ndax complexé wuñu pour dundal seen diine kon ñun ñi nga xam ne fekk nañu mag ñi la metti woon ñu yenn ko ñun ànd ban taxawaay lañu war a taxaw bi ñu war a taxaw mooy ni ma ko waxee léegi gëm sunu bopp gëm ni la jafe woon mag ñi yenu nañ ko ñun li ci des mooy dundal ko malheureusement nag léegi dañ koy dunde te dundawuñ ko te looy dunde te dundawoo ko dafay mujj mapp te dunde gi mooy nga topp seeni tànk xam nga am na benn waykat bu ni la taajaban min halikin kayfa hawa bal faajaban min salimin kayfa nasha aduna sa bët na tegu ci ki réussir fan la awba réussir nga def ko muy sa luret nga def ko muy sa lépp boo ci tegee tànk yore da nga réussir te tànk yi nag mooy xool fa ñu tegoon seen tànk ci gëm ko ci xam-xam ak ni wane ni ñun ay jullit lañu xam nga cheikh na il faut ñu gëm ni ñun ay jullit lañu ñu gëm ko gëm gi nag dañ koy dund dund ko ci lan dund ko ci xam-xam dund ko ci iman ci iman comme ni ko imam ismaïl waxee woon léegi parce que suñuy valeur mooy iman iman al xaalit iman boo xamante ni bu dëggu la bu sax la ndax boo xoolee ki njëkk a nekk martyr ci l'islam iman moo tax mu nekk ko ngëm gu mu gëmoon ba nga xam ne wéccee wu ko dara gëm googu nag bu dëggoo ci yow rek il faut nga wóolu suñu borom te boo gëmee wóolu suñu borom rek am résultat mag ñi loolu lañ fi nekkee woon kon ñun dañoo war a gëm suñu bopp ci xam-xam waaye gëm suñu bopp itam ci jaamu yàlla ba li ñu dundal tuuraas boobu il faut que ñuy jaamu parce que nit yàlla lim ko bind ba composé ko ci genn wàll gi lekk moo koy dundal am na loo xam ne xam-xam moo koy dundal mais am na loo xam ni jaamu yàlla moo koy dundal jaamu yàlla ci ay farata yàlla teg sa loos ba ku la gis xam ne kii jullit la ku la fekk xam ne kii jullit la keneen ku ñëw itam bala mu lay mën a mabb du am fu mu aw bal moom mooy defe naa ne am na ku ne ci ligne bi mu ne defe naa ki Abdoulaye Diop mi ngi ci ligne bi est ce que mi ngi ci ligne ba tey pour ñu mën koo jox li ba bismillah sëñ Cheikh na bismillah Cheikh Ibrahima jërëjëf bismillah ñu ngi lay dégg Mbacke jërëjëf Mbacke ñu ngi lay ziar di ziar sa gan yu tedd yooyu suñu wéju yooyu di imam Moussa Nia ak imam Ismaïla Dame di la sant ci taxawaay bi ak ci thème bu am solo bi nga xam ne nii yëkkati nga ko muy l' importance du fait religieux et l' évolution de notre société ni ngeen ko junjee nag ci taarix am na solo li may fàttali rek ci li nga xam ne nii mooy thème bu am solo boobu mooy damay dellu ci li benn sociologue bu ñuy wax Durkheim wax dafa ne la dimension collective du sentiment religieux c'est l'unité et la personnalité de toute société maanaam fait religieux ci jamono yi ñu toll dafa doon donné fondamental boo xam ne dafay influencé yeneen dimension yi nga xam ne nii askan bi mi ngi koy dund la vie sociale organisé wu na ko ba tax na nag tey la gën a dëgër tey la gën a intact léegi nag li xew mooy dafa mel ni sëñ Cheikh na dañu gisaat beneen recomposition perpétuelle boo xam ne religieux yi am nañ ko ci société bi donc sànq sama Baye Ismaïla mi ngi wax sengoor mag ñi ñu fi fekkoon di mag ñoo xam ne ñu xam àdduna la ñu xam fu ñuy teg seen tànk loolu la wax léegi nag problème bi mooy est ce que tey le facteur religieux wala le fait religieux dafa war a doon guidon wala locomotive wala guidance boo xam ne nii ci la suñu société di tegu donc question bi defe naa ni fa lay gën a posé wu parce que li ñu seetlu mooy maanaam le fait religieux dafa doon loo xam ne dafa doon constance waaye tamit dafa doon benn mbir moo xam ne ñi ko seetloo ci askan bi dañoo bari donc dafa am dimension collective boo xam ne dafa am solo donc man peut être ci ab yi ma am ak fait yi nga xam ne nii jot nañ ko fekkee sunu
xel ba tey dafay daladi ci li nga xam ne nii moom la société bi di évoluer. Ndax Senghor gis nañ ko fi jàmmarloo bu mu am ak Serigne Cheikh Al Makhtou ba mu jël ko tëj ko, ndax ay position yi mu amoon religieux la woon. Ku ci mel ni Serigne Saliou Mbacke gis nañ taxawaay bi mu amoon jël Ranch de Dolly bu ko liggéey, gis nañ ay position yi ci ay intellectuel amoon ak yeneen yoo xam ne ay misaal la yuy wane ba tey ne le fait religieux ak ay acteuram ñi nga xam ne nii ñoo ngànk politique dañ leen bereendi fële ba léegi waxuñu seen wax. Léegi nag fi askan bi toll, fi jamono bi toll, laaj ñi mooy ndax jarul ñu reformulé waat les fondements et les principes de notre république sukkandiku ci référent yi nga xam ne nii Imam Moussa wax na ko, Imam Ismaïla Deme wax na ko, di référent yoo xam ne nii sur le plan endogène ci suñu wàllu biir moom lañu am. Kon peut être fii réew mi toll war nañu saytu benn orientation politique, orientation économique ak orientation sociale, bàyyee ko ci li nga xam ne nii moom lañu mag ñi bàyyi. Sànq wax nga Jules Ferry, wax nga l' école, ko wax ngeen la dimension coloniale, mais loolu tey est ce que jotul ñu am benn volonté boo xam ne ni gouvernement yi amee volonté de rupture, mais ñu am volonté de rupture dellu si waat ci li nga xam ne nii moom la fi mag ñi bàyyi. Man jàpp naa ni reformulation question bi ci fondement yi defe naa ni foofu la gënee amee solo, ndax nag le fait religieux facteur motivant la boo xam ne nii c'est le plus déterminant au Sénégal. Alors exemple bi may joxe bu ñu jëloon par exemple lu mel ni ndigal moo xam bu bàyyeekoo ci Mouride gi, wala mu bàyyeekoo ci Tidiane wala ci Niassène yi wala ci Khadr yi wala ci Layène yi, gis nañ ni loolu bu jibee ci communauté bu mu ci mën a doon dinañ bàyyi lépp lu ñu amoon wala fu ñu téye woon def ci seen ax, def ci seen ñaq, def ci seen alal ba loolu taxaw. Kon mel ni mode de gouvernance mi ngi noonu ci boo xam ne nii tey Sénégal waroon nañ ko mën a appliqué ci li nga xam ne nii mooy dimension étatique bi. Li ñu appliqué ci dimension confrérique bi ñu jël ko plaqué ko sur ci état bi ba nga xam ne nii ci dimension étatique bi ba nga xam ne nii peut être li ñu bëgg dinañ ko am, dinañ développé, dinañ am jàmm, dinañ am société bu dal, société bu développé, mais bu bàyyeekoo ci ay principes wala ay valeurs yoo xam ne mag ñi jàngal nañ ñu ko. Exemple bi may joxe kuy Massalik Dinaan, amul exemple de build project bu ko gën a concret, te pourtant sëñ bi daf ci def alalam, def appel de fonds auprès des disciples, ñu fekk si ko ba projet bi tey à 95% mi ngi noppi. Noonu la jumaa ji demee, noonu la kii bi demee. Beneen exemple bi nu mu tudditi Junior def na benn appel ci li nga xam ne nii mooy gàmm gi, ñaax taalibe tiidaan yi à ce que ñuy ñëw gàmm si. Mais boo xoolee dimension gàmm bi ren au niveau de Tivaoune ak dimension bi mu am, loolu benn ndigal la, benn appel la boo xam ne Sénégalais yi ci dimension collective religion ak fait religieux dañ ciy wuy si. Léegi ñi ñu gouverné nag bàyyeekoo ci système yoo xam ne nii ay système occidental lañu, est ce que jotul tey ñu revoir leur copie, parce que dafa mel ni xol bi ak système bi dafa am gap, dafa am différence bu rëy boo xam ne am na ci. Léegi nag jot nañu lëkkale xol bi ak système bi jaare ko ci li nga xam ne nii moom lañu fi mag ñi bàyyi. Defe naa ni tey ñu ngi wax état bi, maa ngi koy dégg muy wax programme national d' assistance aux manifestations religieuses et coutumières, ñu wax ko PRAMAC. Mais est ce que war nañu yem foofu? Maanaam jàpp ne mag ñi liñ fi bàyyi woon ay manifestation religieuse la yem ak ay manifestation coutumière, ñu leen di jàppale ci Thiès, jàppale leen ci Diwlin, jàppale leen ci Bâche. Est ce que tey jotul ñu def benn programme boo xam ne à partir de li mag ñi jàngoon ak li ñu jàngale ñu commencé ko appliqué dans toutes les dimensions sociales de notre société? Defe naa ni sëñ Cheikh naa loolu lu am solo lay doon. Encore une fois ma lay sant di la gërëm, di sant say invité. Lu dëng ci wax ji nag ci sama jëmm jii la, di leen sant di leen gërëm vraiment, di rafetlu taxawaay bi, di remercier téléspectateur Touba TV yëpp. Asalaamualeykum.